jàmm la sant ñu sant yàlla ba te sol mu la alhamdulilah arikat alhamdulilah arikat c'est la xaw a kawe mi tànk na xëy na moom lii day jàpp lu sebe ñoo ba doone sant yàlla baax de waaw sëñ Thiam noonu ay kàttan alhamdulilah ay kàttan waajal bis bi waajal bis bi sabar bi ne mu ñeme moom yàlla yeggal yéen ñëpp rek jàmbale ma itam yéen maa ngi dëggal ma si salaamaaleykum sabale kii sama gor mooy sama gor bu góor waaw moo ngi Mbacke la sant Mbacke kii sama gor bu jigéen rakk meer bi la kele moom mooy soxna ñu ko bàyyi xale bi baax moom ñu ko bàyyi la kii mooy soxna Fatou Mbacke moo fi nekk Serigne bi si Tivaouane moo ñu ko xale bi bu fi nekk moo ko nekkal Tivaouane moo ñu napp si yoon bi ñu bàyyi moom la àndaloon tax laxasaa di liggéey si Tivaouane waaye kii mooy seen nekkoon suñu sëriñ moo nekkoon suñu waju waaw ñu ngi si Tivaouane kii lañ fi fekk moo ñu teetal teg ñu si yoon ban mel ni mel tey Tivaouane li ko wër lépp moo fi nekk seen Mountakha balaa kenn di yëkkati dara dina ñëw si moom balaa kenn di nas dara dina ñëw si moom su tànk bi yéen sama yéene woon si moom mooy tuddee ko moom ndax am na loo xam ni sama diggante Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa dimbali na sama diggante moom loo xam ni man mii sax xam ma ko nit Sëñ Tuubaa dina taw fexeel loo xam ni sa liggéey mooy yulub say pexe mooy yulub waaye tax ko Sëñ Tuubaa la doon dama ko defal sama diggante moom kii mooy sama wasila bu nekkee xale bu ndaw judd su mbaab la ko jox su màgg rek su mbaab ne kii mooy sa sëriñ su ma dem jox ma àddina ma ziar ba tey nii mooy sama sëriñ lu mën a xëy moom la waaye kii moom lañ féetewoo fii ba ma koy wax nanga ko tout tànk bii rek yow laa koy tuddee du loo xam ne lu mu mëbal la waaye loo xam ne sama diggante Sëñ Tuubaa bu ma tolloon Sëñ Tuubaa ma ni ko kii su ma amee taw bu jigéen yow laa ko tuddee war naa ko Seex Xaadim kii bu dul nii maa ngi koy wàcc alxuraan karim wóor la waroon doon billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa wóor la waroon doon boo leen laajee kumba ba ñuy ànd ji labat wax naa ko ni ko doomu góor lay taaw la moom xam na ko man de yaay def école nii lii jigéen la loolu ba ma ko man teg doom ji du du ma ko gëm am naa yàq ni góor laa am nga xamoon nañu la ko def jigéen mooy la ma ko wax moo ko def am na ko su ma amee doom su ma ko nar a tuddee wax la may wax moo indi kon nag mooy lii daal waaye xam nañ ni moom amuñu sago si moom waaye kii buñ ñu ko sant amuñu luñ ko xam ne maanaam loo xam ne palpable mën a teg si loxo ñu ko sant nag kii fa yomb boo xam ni du la woo mukk di la wax soxla boppam mu la woo moo lay gedd di la tegaat si yoon yomb si jamono gi te ñun gëmuñ ko Sëñ Tuubaa lu waaye mën a am lu mën a toll ba ñu Sëñ Tuubaa ñu wala ak ku mën a doon da nekk suñu wéju sax Sëñ Tuubaa rek lañ gëm moom rek lañ yaakaar kuñ am képp kuñ ci jaay ñu jënd la duñ si waaye wan lu mu néew ñu jàpp kuñ ko tofal ñu bala ak ku mën a doon rek Sëñ Tuubaa kon xam ne amuñu ñu gën a kawe ñu si ñun te danañ fonk lool xam ne ñu jox ñoo xam ne ñu doon si ñun fonk nañ ko lool barke Sëñ Tuubaa ñu sa doom jox la dese wala dara kii dama koy bàyyi xel si lu bari lu ma mënu si dama koy jëm ndax moom ndax li ko meer wax te may jox moom nga jox meer may na ma soxna
ba ma dem si kër ga te paa bi gisuma mère gisuma kooku la wóor rek moo la ko mën a def maintenant ma dem jël soxna si ak kii gisuma kii mère bi gisuma ndax lan wóolu gu mu wóolu kii yaakaar ne li nekk si kii mooy suma donte nekkul si man kon nag sant naa leen gërëm naa mère bu taxawaay bi sant naa paa bi boo gisee ni ko yàlla bindee lewet na yëpp mënuma am fay gu ma leen mën a fay bu dul bàyyi ni Cheikhul Khadim ba dafa leen tawfeex bu baax loolu leen kattan yàggal leen ba leen fekk njëriñ yëpp ba li doom di jëriñ wajur mu jëriñ leen ko li ab goro di jëriñ ab mu jëriñ leen ko ñoo ngi ko ñaan bàkk Cheikh ñii mu yàggal leen ko mbokk dafa neex te bis bi laa xam ne mbokk dafa neex of na si man toll ak suñu tubaab of na si man toll ñu jël ay 200 000 ay 150 000 ay nangam di la jox boole si di ko xeeb loolu ku loo ko defal te lébaloo ko kooku mënoo koo fay boole si di la woo téléphone foo toll lu manqué nangam loo ko bëggee nangam loo ko bëggee lay amee kooku sama baay bi fu nekkoon sax mënelu ko noonu kon nuyu ñëpp xawuma kenn Paate Yuusuf Siré ñëpp ak man sax maam Cheikh Sëñ Modou lan ñoo sax ñoo ma gën a ñoom ak suñu tool kenn ko su ma la xoolee sama bopp laay gis sa jëm daal sant naa wala sant ma la di ab cant rek laa xool sama digg suñu borom maa ngi koy sant bu baax waaye taw feeg bu ma taxee suñu tubaab maa ngi koy sant bu baax waaye boole gi ma boole Cheikh Issa maa ngi koy sant bu baax sant naa ko bu baax a baax di ko séddal lépp ñu séddal ñu sant naa suñu tubaab maa ngi koy séddal lépp ñu séddal ñu sant naa suñu tubaab maa ngi tudd bu baax kàddu yi day jégalu nag sëñ bi maa ngi tudd. jégalu nag kàddu yi am solo am solo. merci beaucoup ndaw baax a baax am solo daa mu ñàkk moom. lu ne ci xol lay feeñ ci jëmm. yàlla jàppale rek. amiin yaa rabbi. sëñ Ba. moom dañuy sant ñu baax dañuy sant bu baax. lépp luñ sant la. ndax kër gi jenn la sant. waaye Sëriñ Tuubaa daf lay dogal mu doog si daal bi ñu suñu waajur dañoo demoon ba dem ci sëñ Moussa ko waaye góor daa xaaj ci mu ngi daal bi ndox mu ngi daanaka jënd li ëpp daal bi moom la ko liggéey wax ci xaw a si lool ñu ngi ciy xalaat Sëñ Tuubaa baax na sëñ Moussa ñëw ñoo xam ne alhamdulilah sosaan bi mën sama ko mën na sëñ bi tëdd si nii ñu ko ne ko man de taxoon sax du ma dama siyaar si taxuma maanaam man ko leeru si ak rafetal bu tax ak bëgg ndigal ñu ko ma man ko bay góor mi di sa lépp wala yaakaar na ko lépp comme ça lépp comme ça loolu ba sax suuf waaye daal di leen ko yàq ci dëkk bi ñu ne dafa ñëpp ba dañoo xaaj teew ñëw njël te loolu rafetul sam te rafetul sa def te su dafa ëpp dama soxna bàkk am man ngaayam alhamdulilah rabbil alamin barke borom maa ngi sant bu baax a baax bi ma amee ku ma nekkal daal góor soo ci amutoon liggéey am nga ci liggéey tey te on naa ba ni mu ko ma nekkal daal mu ne alhamdulilah rabbil alamin foofu nag seetaan daal dafay dee ñun ñu ngi di gor loolu wax dëgg yàlla jéem ndax suñu doon kenn seen tànk baay yi mu doon dox ay ndaw lañ toll ci jamono waaye lu gën a tuuti ci kër gi moo gën a dox yéene góor ci sama kër lu gën a tuuti kër gi moo gën a dox yéene di góor yéene woon sama kër kon man ñi may sant ci li ma sant lépp tànn gi man ñi man maa ñu war a sant ndax ma sañoon lu baax nañ fi di gis ndax wala ma fi naa dina gan suñu borom moo xam ne def ko lépp gis dañuy seet si yeneen ko alhamdulilah dina am naa ko nekk daal te ko xëy na loolu yàqal woon yàqal na gën a dafa dem wéy daal dafa kon seexu naa moom wax li mu wax lépp ñëg naa ko ay cant gépp ci man la nekk moo war a sant jigéen ñi ci kii ak kaw ak
bu ma ñor la ndax bu fi góor nekk sax dañ moom ba daanaka góor a lu dugg kër gi bàyyi kër gi ñoom nañu di góor ñoo xam ne ñoo noppal yal na si wàllu seen njaboot loolu daan nañu dëkk bi sonnatuma ci yaral nañ ma dëkk bi te ba kenn ku nekk sa morom na ko def da nga seq moom jàmm nga diggante anta te loolu ak jàppale ci yar la kon jàppale ñu ci dëkk bi yal na yàlla si di jàpp maa ko moom kenn maa ko moom mën nga waxal yàlla tubaarkàlla sant bu baax rek sant moom mënut a sant ndax moom ginnaaw yàlla dogal na njaboot gi ñu bokk ko lu gën ñu koo jige ndax am loo xëy la nga cee xam ak la nga cee man ñun sore ga dina tax ñu xool ak umpale doomu aadama waaye taxul dara maa ngi si wax dëgg yàlla lépp lu si war a taxaw ci lu kilifa taxawee rek jàpp nga ca sa kem laay gàllankoor kon yow tam ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay boobu di la sant ci jàpp boobu tamit nag tey moo léegi ko ci ñoom ñëpp ci dëkk bi ñu ko def ak kilifa yëpp ndax man mii bi ma ñëwee li may doon ab taalibe sa kastewu café baa nga nee fekk ma ci sant bu baax ndax xam naa ni barke rek moo ci nekk ak doole tey loo xam ne ko daan defal sa wajur ñun ñu seen waajur toog dem ba tey mu ñëw fa nga indi ko defal ma ko foogal sama xel dem ma xam ne yàlla rek a tax ak Serigne Touba ak jëmi Seex daan doon sama jëmm rek xëy na loolu la ci fekk waaye nag ki tax ma di ko def moom am na lépp xam na lépp yàlla na lu féete fépp te dimbali ci barke Serigne Touba barke Seex Issa Diène mooy ne comme noonu ko waxee rek ñoom moom ay taalibe lañu tey noppal ndax njaboot bu fekkee yaa ko war a sàmm war ko wiñ bu tegee ci yoon rek noppal mu mel ne ni di sama njaboot waaye képp ku fi ñëw gis ne gis ñoom yarub diine di nga gis ñoom yarub taalibe di nga gis ñoom yarub lislaam ku ci waxee di nga xam ne kii xol bi Sëriñ Tuubaa rek moo ci nekk mënu caa sori te loolu rek am na solo ndax waa ju baax comme ne sam xol bu dara gënatu ko te yàlla ci li ñuy bari xol rek la ci xool beneen cër kon ñu ngi ci sant bu baax di ci gërëm di leen ñaanal daal sa borom yàlla mi nga xam ne moo leen tax def ak jëm Sëriñ Tuubaa nga xam ne yaakaar ko ci moom ak barke Cheikh Issa mi nga xam ne moo na boole Serigne Touba yàlla na yàlla jàppale leen def ñu ay taalibe def ñu dëgg jullit may ñu sutura defal nu teraanga loolu rek laa leen di dénk di leen dénk yar ak teggin ndax gone moom yar mooy alalam ndax boo amee yar rek mag mu ne mën ngaa jaxasoo moom waaye boo ñàkkee yar mag day toog comme toog da nga yàqule te doo ci mën dara foofu nag am na ba pare nan doole seen yar doole seen teggin rek doole boole seen bopp tamit nag ndax seen waajuróom kilifa bu mu saa fekk cër bu mu la war a jox la kon ñoom itam kilifa bu mu gis cër bu mu ko war a jox ñu ko jox te xam ne féete mënut a ñàkk waaye maslaa nag mën naa yar féete nag moom mënut a ñàkk kenn ku ne am nga foofu féete boo xam ne fa ngay nooyee sa adduna sa àllaaxira lépp ginnaaw bu yàlla jàllee fa ko def ñoom ku na xam ne Cheikh Issa mooy seen lépp tey mooy seen lépp ëllëg moom lañu gëm moom lañu yaakaar moom lañu wóolu moom lañu mooy fu nekk moo leen fa bàyyi waaye maslaa nag mën naa yaatu ba dem fu ne waaw ndax tey lii mën naa xew naa wax boo fekk tey daanaka mel na maa fi tey su ko sant jenn dina fekk ci kilifa bari na te mu dikkoon lu fi kilifa def des na ko def kon loolu maslaa moo koy waral waaw ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di jégalu ci kàddu yi di sant baax di sant mboolem sant suñu mbokk yi tamit xam nañ ne bu ki la may soxna ak ki la ko tuddee doom bañu la loolu luñ ko bañ doo ko def kon mel na ni bëgg nañu ndax defal na ko ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal sëy bi yàlla ci yàlla barke yàlla ci yàlla def jabatu barke nga si jabatu lislaam seen tànk yi ngeen dikk yàlla na ko yàlla def tuyaaba tànk yi ngeen del yàlla na ko yàlla def tuyaaba njaboot ngeen bàyyi yàlla ci yàlla def barke ngeen fekk yàlla na ci yàlla def barke sunu xol daal sedd na sunu xel gën naa dal ndax bu ngeen dikkan yor leen melaw taalibe yor leen melaw jullit koy duñ ci man daal na yàlla boole mën a waaye li ñu gis yéen melaw nit ku baax rek li ñu gis yéen kon ñoo ngi sant yàlla baax xam yàlla dimbali na ba mu boole yéen sant nañu baax te lii ngeen jox ñaan yàlla am kàttan bu mën a saytoo ba soxlaa foofu dara weesu nam leen seet si leen def fi jàmm def fi salaam loolu rek moo am fii ko ñaan baax jërë ngeen nañ fi ñu am nañu charme seen wax bi wax ji mu ci gën a yitteel Sëñ Tuubaa moom ñëpp xam na Sëñ Tuubaa ñu ci kii waaye jaxasoo ak bokk gi ñu wax moo ma neex moom ndax ñoom macha allah waaye ku leen gis ak ñi ma ko waxee xam na benn la te buñ doon benn yëf yi dana xaw a doy waar waaye gën a xam na ne ak mbokk mooy lépp moo tax yëf yi woyof fi moom
bu ñëpp xamee mu noppi waaye la ma gën a yitteel mooy mbokk bi ñu gën ko jàpp gën ko téye gën a jaxasoo doon benn gën ko da nga yéen sa bopp yéen sa morom nga xamal génn woo bu ko defee dana àgg te loolu dañuy nàmmtalee gone yi ñëwaat ñu xam yoon woo loolu boobu dara doon waaye nag damay faral di wax ne waaye góor xaw ma ko gisaane ba mu fi ñëw fekk naa fa jógee bi waaye njabootam daa xamoon ne daa xam ni mel si njabootam daa ko xamee kon loolu day firndeel ab liggéeyam feeñ na seeni waajur yi day liggéey ne lañu waroon ànd nañ ko ñëw gàpp ne nekkuñ ci kër waaye daara lañ nekk parce que liggéey yàlla suñu borom def na ak njaboot waaye ñëpp ñu leen dénk leen ko sëñ bi yow ginnaaw ay suñu jëriñ ñëpp leen dénk waxtu ñu gën a bàyyandi xel bu baax loolu am na sax waaye li mu wax sama wax daf cee tooy muy am bis mu xam ne mbokk di mu neexee muy mbokk yoo téye ba ñëpp kenn bàyyi ci xel kon ginnaaw seen kilifaa ngi fi kon kilifa mooy bàyyi ku ne nit ku ne daal bu changé fekk sama bàyyi naa ko def nangam te def ko magam yooyu bàyyam bu fekk bàyyam def noonu waaw kon nag ginnaaw alhamdulilah xam nañ ko moom ba gindi ko ne yar nañ leen kon ñu ngi sant bu baax kon ñu leen dénk mooy ci gën a fonkaat waaw kenn ku ne nga mën a gën a bàyyi waxee sa bopp dañuy sant gis nañ ko nag ñoom waaye ak soññi daa mënti nekk waaw loolu ndax neex na boole kenn dana aaye ba ci gën a leen ndaw na gën a doon tuut tànk dana aaye waaye ay mbokkam la yaakaar kon nañ gën a jàppante bu baax a baax damay commencé fi nga daanalee sa kàddu ci contentement soo kontaanee man maa gën a kontaan parce que ku jóge ci waawoon fii dem fii ba Dakar kooku li mu gis fii ci xale jigéen mënu ko wàññi kenn mënu ko wàññi bay loolu yëpp ñëw ci yow ne sa doom ji laa bëgg a soxna kooku desalu la dara kon su dee kontaan am na maa gën a kontaan te mag ñi dañu ne nit du saaku gerte bi ngay teg ci balance pour peese nit ci déggin bi la ak ci gis li ñu dégg ci moom doy nañ li ñu gis ci moom doy nañ parce que nga ñëw nga fekk ay kilifa comme yéen comme soxna si ñu ngi koy wóor loolu wax dëgg yàlla doy na ci peese nit bi ngay xam ne ki nga amal affaire jara amal affaire la barke démb ak démb su fekkee ne dañu ko teyoon ci juróom dañu gën a yokk fu ñu ko jàppee parce que Sénégal xam nañu mag ñi nekkoon fii te nga fekk mag ñi nekkoon fii ku ñu njëkk a tudd kooku mu ngi ci wetam kooku dafa jar a jàpp kooku ku jar a jàpp donc man kontaan naa trop kontaan naa wax dëgg yàlla kontaan naa dégg naa te ku tànk bi tax ñu tase fii tey yàlla na ñu wuyu tur bi yàlla na topp turandoo bi ci diine ak ci jikko yàlla may ko gudd fan yàlla wërsëgal waajur yi ñu yaree ko ci anam lu muy waree waaw man nag olof yi waaw tubaarkalla man nga wolof kay okay man nga wolof wolof kay tubaarkalla am na siit bi seer la koy jaay moom siit bi moom nag siit bi laa ne seer la koy jaay moom jàppeewuma ko boro su ñëwee suma kër ñu dañuy kii dañuy lokkantu ma ne ko parce que bëgguma nag ñëw foofu ma fekke suma soxna keneen ñëw na laxasoo ci yow ba mu yóbbu ko voilà loolu nag man ma laxasoo ci yow waati nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy gërëm ginnaaw yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba bi ñu yaakaar ñun ñëpp moom la wax dëgg yàlla moom wax na ko may nañu ko soxna gisuma ko gisuma parce que suma soxna kii la xam wóolu ko ñu jàppante teg ko jaral ko na may rakkam soxna balaa mu koy gis sax parce que kii doy na ko yàlla def na aussi suñu doom bi ñu ñëwee fii di def stage danaka lépp daal mbir yàlla daal dafa gaaw am nañu topp xale bu jigéen pour am ko soxna ay weer ay at mais moom daanaka motul weer lu yàlla tudd rek waaw lépp lu yàlla tudd day gaaw
kon nag kontaan nañu ñu ngi leen gërëm di leen sant di sant soxna si ñu ngi sakk ñaan ci yow waaw xam nga ay kilifa moom bu ñu toogee ba pare moom franchement ñu amuñu ci kàddu waaye dañ ci sant ndax yàlla moo ne sant leen ma toog yi leen ay kilifa nag buñ toogee seede suñu bërëb yi seede yu baax yi bu jaadu na ñu dolli ci suñu kàddu di ko sant moom ñuy toog di sant si baati ñuy toog ndax sama mag bu jigéen mooy yaayu kumpa mi ngi ñëw mi ngi ci yoon bi kon yaakaar naa war naa cee mën a sànni kàddu fi nekk ñu sant kii bu baax a baax macha allah ndax moom taxawaayam rafet na ca début ba fi ñu toll nii tey sama goro bii nag dama koy bàyyi ak suñu borom ndax daanaka man dama miinanteeg moom ba pare yàpp ko ndax bu ñëwee ba léegi gis nga maa ngi koy tooñ ak yooyu loolu yëpp su ko amee parce que oyofam moo tax ak yaram tegginam ba tax ñun ñu mën koo ñeme ba mën koo dugg donc ñoo lay sant bu baax a baax di la seedeel sa yar sa jullite ak lu baax li mu won suñu kër ñu seedeel ko say kilifa yi toog ndax ñun ay taalibe la ñuy doon ba faaw taalibe rek la ñuy doon ba faaw donc bu ñu gisee suñu morom taalibe bu mel nii am Pastef bu mel nii dañ koy seedeel doole nag di ko sant soxna si ñoo ngi lay sant bu baax a baax macha allah taxawaay bi rafet na yàlla na yàgg macha allah sim bi sant nañ la bu baax a baax taxawaay bi rafet na yàlla na yàgg ñu ñaanal tout tànk bii ñëw tey jii yàlla na ko suñu borom def mag yàlla na ko suñu borom def mag bu lislaam yàlla na ko suñu borom def taalibe ba faaw macha allah sant nañ leen bu baax jërëjëf sunu kii nag sunu borom kër mais dañ ko jàppe comme suñu papa macha allah taxawaayam rafet na uuf na mag yi uuf na rakk yi uuf na ñëpp nii mu mel ñi noonu la mu sama ba mu duggee ci njaboot gi ba léegi kon kii amuñu fayam dañ koy bàyyi suñu borom idi nii xam moom lañ bàyyile kumba ànd bi du tey dafa yàgg ba turandoo at kon kii mënee su koo fay mais dañ koy bàyyi suñu borom idi taxawaay bi rafet jotaay bi de yàgg naa maa ngi tudd waaw jégal yàlla boole ñu maa ngi jégalu ci kàddu yi ma fas yéene yëkkati bu baax a baax a baax daa mel ni damaa xaw a lott wax sax ci ay taalibe waxuma bu ay sangam teewee waaye bésu tey bi du mën a ñàkk ñu yëkkati suñu kàddu ndax liñ fi wax yëpp buñ ko xew ba pare ba jógee fi dama xam ci lu bari te waxuma lan moo tax waxuma moo tax donte tële naa ko sax dinaa ko jéem maa ngi leen di tuubal bu baax di leen jégalu bu baax a baax a baax niñ ko waxee saa su ne cant yi moom ginnaaw bu ñu sante sëriñ bi ba pare sant soxna maam Fatou Mbacke mi dañuy delluwaat cant gi suñu goro yi comme niñ ko waxee léegi ni ko seex naa waxee Paa Saweli mii ku baax la ndax bi ñuy dox lii man ak moom mosuñoo gisante téléphone lañ déggante biñ déggantee téléphone baat bi mu wax fii léegi loolu la ma njëkk a wax maanaam diggante Tivaouane ak Ndakaaru ñaata buntu kër moo fi nekk ku mën a romb ñaata jigéen la fi romb wàcc ñëpp ñëw ba ci sa biir kër ni sa doom laa bëgg kooku amatoog payam maanaam kàddu googu mooy li ma njëkk a wax li ma njëkk a téye te boobu xëy na suñu yaay Kumba laa xamante moom moo ma jox numéro am ma woo ko kon lu mel noonu bu la ko nit defalee nga toog ci sa kanami kilifa maanaam day jaadu lool maanaam nga seedee ko sa kilifa yaayam it bi ma dikkee di ko wax li ma njëkk wax mooy soxlaw maa xam seex naa dara yow doy nga ma waxal noo ko bëggee ma defalee la ko noonu maanaam mu nekk ñaari baat yoo xam ni maanaam lu ma téye la li ma njëkk a wax seex naa ak sama wax mooy lu mënti xew maanaam lii moom bàyyi ma xel ndax dañ maa ji loo xamante ni maanaam sant rek ci moo ci njëkk te moo ci mujj yàlla nañ ci sëriñ bi dooleel baax a baax di la ko gën a dénkaat bu baax sëriñ bi maanaam gën ñu koo téyel ba yaakaar giñ ci am ñun ñoom ñu am ko ci bu mu tas mukk ñu ngi koy sàkk bu baax ci seen barkey maam yaakaar giñ ci am ba dugg ci
ñoom ñu am ko ci ba dénk ñu seen doom saa suñu xëyee ne gën a suuxatu rek barke borom Touba loolu daal moom rek lañ ci ñaan seetlu nañ loolu waaye mënut a ñàkk ñu wax ko ci suñu yaay it ñu ngi koy sant bu baax a baax mi ngi ci yoon wi di ñëw waaye mooy amuñu cantam maanaam dañoo lott ci sant ko ndax maanaam nim ñu jàppee ak cër bi mu ñu jox te xëy na tolluñu fa mérito wuñ ko yeyoo wuñ ko waaye ak mbaaxam xëy na moo tax moom mu joxe ñu ko noonu kon nag ñu ngi leen di sàq bu baax ngeen gën ñu koo ñaanalal gën ñoo ñaanal suñu baay bi waaye njaboot gi ñu àndal yëpp ngeen gën leen a ñaanal barke borom Tuubaa ñu yàgg fi lool fekkee lépp ba ñu xam ni maanaam lii ñu dugg daal ak mbégte rek lañ ci am waaye ak réccu amuñu ko ci ñu ngi tuub bu baax di jéglu jenn ñu ngi jéglu ci kàddu yu baax a baax jéglu bu baax a baax آمين amiin آمين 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 آمين